waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mbokk mi dafay laaj nag commerçant bi nga xam ne dafay wax nit ne ko boo ma indilee client mu jënd ci man nangam te jënde ko nangam naa la ci jox nangam comme 5% wala yu mel noonu loolu dagan na loolu mooy métier am courtier rek ci anam gii nga waxee nii dagan na xaw ma nag geneen waaye bu dee anam gi moom dagan na comme tey may jaay kër dikk ci courtier bi ne ko sama kër sàng dama koy jaay boo ma indilee client bu ko jëndee nangam yaa moom 10% wala 5% yi loolu dagan na incha allahu taala wallahu taala alam bi sawaab